nuyu naa leen bu baax fan wu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmm yi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bal defal xawma laami santoo lañ koy tudde xawma ay xarit yu façon seeni mbir ba xëy dajawaat namantikoo lañ koy tudde xawma groupe boo xam ni dañoo demoon mission te mooy kenn ku ci ne war a dem espionner soo paree ñëwaat indi say résultats ak say information la ñu gis ni ñoom ñoo nekk di saafante bu mu ci mën a doon pour man amul problème pour man nag laa wax bu mu ci mën a doon pour man amul solo te d'ailleurs bokk na ci li tax amul solo mooy bettewul benn yoon nga mën a gis nga mën a xëy gis Khalifa Sall Barthélemy Diaz Habib Sy saafonte ak président Macky Sall bettewul benn yoon. léegi nag kon su boobaa ñaari mbir day taxaw mooy kon nan la waa Pastef xamee ni ñii kat bés bu ne mën nañoo xëy wor wala ñii kat amaan dañu ñëw dugg suñu biir mais ay complice lañu. nan la président Ousmane Sonko ak waa Pastef di xamee loolu ba noppi day ànd ak ñoom xanaa moom ak ñoom ñoo yem loolu su boobaa day nekk question lay doon effectivement mais su boobaa itam di nga mën a lijjanti it lan moo leen war a mën a jaral bu fekkee dañoo nar a wor ndéem defuñu ko ba noppi lan moo leen ko war a mën a jaral ñaar yi yëpp dafa jar a jàngat mais bi ci jiitu mooy lan moo leen war a mën a jaral lu mel noonu man gisuma ni dañ koy def parce que dafa am lu leen ko jaral gisuma loolu man dama jàpp ni dañu koy def parce que li ñu doon lañ def man loolu laa jàpp parce que nit du wax lum xamul te du def lum xamul nit lim xam lay def lim xam lay wax kooku moom pexamu ci léegi nag coow li mooy ci ngay xamee kon lan moo waral président Ousmane Sonko bëri woon ci ay discours am système bi nañ fi jële système bi dañ fi war a jële système bi anti système mu koy fésal saa su ne xanaa yow mi ko xamagul woon jàpp naa ni boo jàngati ci lii yaa ngi koy bëgg xam te boo ko xamul it soo ma dégloo man ma xamal la ko ci lu yomb bu fekkee it xamoon nga ko soo ma dégloo mu gën laa leeraat ci lu yomb man li ma jàpp mooy kon amul lu tax ñu def ko mais li ñu doon rek lañ def c'est-à-dire li ñu war a def li ñu mën a def rek lañ def te li ko sabab mooy xar boo ko fekkee muy yëy yàpp mu jaaxal la xar boo ko fekkee muy yàpp mu jaaxal la mais aussi ganaar soo ko fekkee muy mbëkkee mu jaaxal la gaynde soo ko fekkee muy yëy ngooñ ak i ñax mu jaaxal la li ko waral mooy ki ko jur xamut loolu te ki ko yar mu màggee yaroo ci kanamam xamul loolu ganaar mi ko jur cofe lay def kon su mbëkkee jaaxal ñëpp comme nag ndeyam ak baayam yëpp dañuy cofe mu màggee yaroo ci seen kanam gis ñuy cofe lay mën a xam xaritam yiy ngooñ rek lay mën a def mais yàpp moom gisul papam di yàpp gisul yaayam di yàpp mu màgg yaru ci kanamu loolu li mu gis mooy ñuy yëy ngooñ lay mën a yëy ngooñ la xam ngooñ la doon moom la yëy gaynde it mooy li ko yóbbee moom it la même chose du mën a dem ca ñax ya di yëy di wut ngooñ day rëb bi yàpp la xam day yàpp li logique la lu mu ci jublu mooy système bi président Ousmane Sonko di wax mooy ñi bokk ci parti socialiste ak ñi bokk ci parti libéral 1960 ba tey ñoon ñëpp ñoo bokk way jur ñi leen jur ci wàllu politique ñoo ko bokk ñoon ñëpp ñoo bokk ñu leen yar ci wàllu politique ñoo bokk ñu leen tàggat former leen ci politique may laaj nan la ñuy mën a def ba duñ bokk jikko xam nga ci luñ leen yar dañ leen a yar ci wax ba sa aajo faju
li ngay wax bu ci yittewoo xam ndax dëgg la wala fen la bu ci sa yoon ne yow waxal rek ba sa aajo faju ci loolu lañ leen yar. jëfit ba sa aajo faju bu ci yittewoo jëf ji dëgg la wala du dëgg, gëm nga ko wala gëmoo ko, am nga aajo daal boo bëgg mu faju, la ngay def ba sa aajo faju loolu c'est légal, mais ci loolu lañ leen yar. kon mu mel ni sax ci ngay déggee li waral ñu naan politique day xëy rek wasin ëmbam moom doo ko gis, doo ko yëg, doo ko dégg, te mënoo fexe ba gis jongama ji xam ni kii ëmb na. politique day xëy wasin, man gëwuma loolu, ànduma ci. ndax li ko waral dama ko xam gëm ko. li ko waral mooy ñooñ politique la ñu nekke ba tax ñu ni ñoom ñëpp a yem, mooy loolu ci waay wax gëmu ko, loolu ci waay wax ay kàcc la, lu ci waay di jëflanteeg yow gëmu ko, lu ci waay jëflanteeg yow ay kàcc la ko tax a jóg dong moo koy tax di wax te moo koy tax di def. loola bu fajoo pare na ci, su fajuwul ca lay nekk, mais gëmul dara. tax ñu ni ñëpp a yem, ñëpp a yem tooñ la. bu ñëpp a yemoon am ñu gedd seen bos. ñëpp a yem moom mënul nekk. jamono bu ne barab boo dugg, secteur boo dugg, fekk fa ku wuute gaaya muy am. mu des nag est-ce que day neutre, est-ce que day jël engagement am, est-ce que day et cetera et cetera. mais ñëpp a yem tooñ la. bu ñëpp a yemoon am ñu gedd seen bos. olof a ko wax te man ci loolu laa ànd. ñu baal ma neex te digg, mais mooy li am, ci lañ leen yar. kon loolu la ñuy mën a def. moo waral bu ñu xëyee kon def lu mel nii, mais da ngay xam ni comme ñi leen jur ñoom ci loolu lañ nekkoon, ñi leen yar ci loolu lañ nekkoon, ñi leen tàggat ci loolu lañ nekkoon, bu ñu deful loolu lu ñu def. moo waral nag nga yàgg digg ci kaddu président Ousmane Sonko muy wax ni système bi moo baaxul, mooy li tardel réew mi depuis 1960 ba tey dañ ko fi war a jëlee. effectivement, parce que ñi ci bokk ñëpp ñoo yem. 6 bi mooy 9 bi. wëlbati rek mu dem la. xam nga olof day wax ni wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. olof rek firil nañu affaire bi ba mu leer. wax ma sa xarit ma wax la sa jikko. pourtant olof cité na xarit, mais am na ko ëpp doole xarit te cité wu ko. mooy wax ma ki la yar ma wax la sa jikko moo ëpp doole. mais dafa am lu mu la bëgg junj. wax ma ki la jur ma wax la sa jikko. non non ki la wax ma sa xarit rek la wax. mooy ki ngay ànd rek soo ma ko waxee ma mën la wax ana yow a kan. waaye léegi kon ki nga xam ne moom la yar nag nooy def ba doo mel na moom. waa ki boole jur la ak yar la nag nooy def ba doo mel na moom. ki boole jur la yar la jàngal la waajal la tàggat la nooy def ba doo mel na moom. kon ñoom bu ñu defee lii du problème. problème bi kay dëgg man li ma gëm mooy ñaari mbir dong mooy problème bi. ñaari mbir yi, benn bi mooy président Ousmane Sonko mi nga xamante ni nii yàlla feeñal na ko te mu wóor la wóor yàlla ni 1960 ak tey ñi mës a yor Sénégal di ko doxal ba tax Sénégal gën a torox tey ci àdduna bi, pauvre, metti, ay groupe bu ndaw téye alalu réew mi di ko paacoo, luñ la wax gëmuñu ko, di ay workat yor réew mi ci seen soxlay bopp te yoruñu ko ngir réew mi, bëgguñu réew mi, et cetera. ñi tabax loola ñooña juruñu président Ousmane Sonko. ñi waajal ñooñu waajaluñ président Ousmane Sonko. ñi yar ñooñu yaruñu président Ousmane Sonko. te nag wax dëgg yàlla bi muy dugg ci politique, bu dee lu mu dunde am na ko, bu dee teraanga am na ko, bu dee lu mu dundale njabootam am na ko. waaye dafa am leneen lu mu am, mooy ngor buy daw ci deretam ba mayatu ko mu seetaan muñ mënatu ko muñ mu dugg ak ay ñoñam yemeen na moom. mooy ñi tabax Pastef. ñi tabax Pastef ñëpp kenn ku ne ci ñoom bi ngay dugg ci politique duggoo ci ngir wut koom-koom. kenn ku ne ci ñoom bi ngay dugg ci politique am nga teraanga, am nga loo dundal sa njaboot. mais seetaan lañ mënatul def ci ñi nga xam ni ñoo yor réew mi di ko doxal ci liñ koy doxal te loola baaxul ci réew mi, te ñoom amuñu lu may réew mi te bëgg réew mi gëm ko. seetaan seen deretu ngor mayetu leen ko moo leen dugal. ñii nga xam ni ñoom ñoo mës a yor réew mi depuis 1960 ba tey di ko joxante seen biir pour la ci kenn nax ci ay deal à travers ay tappale, ay fen, ay kàcc, ay yu kenn xamul, toujours même groupe bi continuer nekk benn, réeroowuñ ci dara ngir affaire bi bañ a jóge ci seen loxo, toujours muy des ci seen loxo 1960 ba tey. ñooñu bëgg nañu képp ku ñu gis ni yow pare nga pour jële leen fi, ñoom ñu fexeel la liquider la.
kon problème bi dëgg-dëgg xam nga mooy lan mooy sénégalais yi war a xam ni kon coow li ginnaaw dogalu yàlla mooy aar yàlla mooy sàmm yàlla mooy muccal mais am na lu mu bàyyi ci loxoy jaam ngir sabablu sénégalais yi nga xam ne ñoo gëm réew mi yëpp te di ay gor sénégalais yi bëgg réew mi te gëm ne ñu ngi fi am doom war fi ami sët ëllëg te gëm ne réew mi 1960 ba tey mësul am état man loolu laa jàpp mësul am gouvernement mësul am président benn groupe bu ndaw ñoo ànd yor réew mi di ko paccoo di ko séddoo ci booba ba tey te loola war a jeex ñu taxawal état bu leer naññ ñëpp mën a am jàmm ñëpp mën a am xëy ñëpp mën a faju ñëpp mën a jàng ñëpp mën a am droit et cetera ñu taxawal gouvernement bu baax ñu taxawal président bu baax man sax ma jàpp ni premier président du Sénégal moom lay war a doon su boobaa gis nga ñun ñooñu bokk boobu gëm-gëm ñooy ànd doon benn say fexe ba président Ousmane Sonko bu ko kenn mën a jege waxuma la di ko laal wala di ko xëy di ko sànq suñu yitte yëpp ak suñu pas-pas loolu la war a doon mooy aar président Ousmane Sonko gannaaw dogalu yàlla sàmm ko gannaaw dogalu yàlla fi mu jaar ba agsi fii moo gën a metti fopp ay weer a ci des ñu fexe ba jël ko teg ko ci bopp réew mi président Ousmane Sonko ak Pastef ñoom dong laa fi gis ñoo xam ni bu ñu leen fi tegee def nañ lu ñu war a def bu ñu ko defut non 2024 buñ ci àggee sénégalais yi ñàkk xam li xew ak ñàkk a comprendre li xew ak ñu leen di nax ak kenn ku ne topp sa intérêt personnel ak kenn ku ne di dund ci tappale ci ragal ci ñàkk fayda ci jikko yu kenn xamul ba ñu xëy fekk li nga xam ni tey yàlla jox nañu ko te ñu war ko sàmm ba xëy àgg ak moom fi ñuy may ñu xëy tëggaat suñu réew taxawal fi état gouvernement am président te mu leer naññi ci loxoy président Ousmane Sonko bu ñu ko sàgganee ba ñu xëy sàkkal ñu ko pexe non Sénégal moom ku yabu génn réew mi dem uti beneen nationalité dëkk feneen te xam ne Sénégal dootul baaxati man loolu laa jàpp loolu laa gëm kon man problème bi ma gis ni moo war a nekk problème dëgg-dëgg mooy ana nan la ñuy def ba noonu yii tey duñu sànq président Ousmane Sonko duñ ko fexeel ñun ñëpp ci loolu la ñu war a concentré wu mais lii amul njariñ parce que ñoom amuñu njariñ sax nag d'ailleurs muy benn boobu laa gis ni mooy problème ñaareel problème ban la mooy ñu mën a xëy président Ousmane Sonko ak Pastef war sénégalais yi boobu duma yàlla yoruma dogale yi xawma li ci kanam duma yonent mais man dama gëm ci sama xol bu wér ni mënut nekk du nekk pas nag mënul nekk rek ci wax ko nii rek wala doon ku yàlla may xam-xam wala gisaane non ay fee ñoo ko wane te tudd naa ci rek léegi wax la ni la ni mu dugg ci politique ak it jaar-jaaram ci politique imagine toi tey nga mën a toog dégg ko ni man nu ma bokkee baax na naa bokk rek man naa bokk rek nu ma bokkee baax na te fekk na yow fa nga jaar ba mën a wax taxaw ni man naa bokk rek loola ci loxoy sénégalais yi lay mën a sottee c'est-à-dire yow mënoo doxal sa bopp yow sa jëmm rek ba am possibilité bi lay permettre nga mën a bokk ci ñuy laaj réew mi ba naan naa bokk rek yow sénégalais yi ngay woo ci ni leen kaay leen ñu ànd li ngeen bëgg yépp ngeen jiiti ma defal leen ko ba yàgg xëy bàyyi fa la nga waxante woon ak ñoom ni man naa bokk rek kon léegi yow ña nga àndaloon ci ay kaddu ak ngor ak la ngeen fasante woon ci kóllëre soxalatu la mais yow na nga bokk rek mën a soxal te mboolem lu ñu teg ci kaw mboolem lu mu dund li ñu teg ci kaw président Ousmane Sonko moo ko gën a tar gën koo diis te ba tey mi ngi des di combattre ay principe am ak gëm-gëmam ca la mu gëmoon démb ak birki démb beneen bi ci des mooy ni mu duggee wax naa ko léegi ni mu duggee ci politique beneen bi ci des mooy est-ce que tey ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ñu naan ñëpp a yam ñi jur ñooñu ñi meññ ñooñu ci politique ñoo ko meññi déedéet est-ce que ñi yar ñooñu ci politique ñoo ko yar déedéet est-ce que ñi formé ñooñu ci politique ñoo ko formé déedéet au contraire daf ko doon dundandoo ñun ba xëy nii gis ko comme ñun yàlla dimbalee ko mu xëy taxaw pare pour xeex ko def ci jéego yii tey mu jéego ba agsi fii ba waral tey mboolem dundam lu mu ci dund ci problème ak jafe-jafe risque bu mu jël lépp lu ñu teg ci kawam ak njabootam bu sénégalais yi amee ngor doon ay gor dinañu war a xam ni dafa nekk ci seen part de responsabilité ñu sécuriser président Ousmane Sonko luñ mën ak luñ mënul
parce que mbooleem li muy dund tey ñun ñoo ko teg parce que ñun ñoo ko xëy ni ko kaay ñoo ànd tabax suñu réew mu ni baa du ngeen ma xëy wor su taree ñu ni ko déedéet baa du ngeen ma xëy seetaan su mettee ñu ni ko déedéet àndanteeg moom ak Pastef ba agsi fii tey wan ko ni li nga wax mooy dëgg te li ngay def mooy dëgg loola nag lépp lu ko ci mën a dal dañoo war a taxaw ci wetam couvrir ko jàppale ko xeexle ko lii mooy dëgg lii lañ war a def loola ñun sénégalais yi nga xam ne ñoo gëm programme Pastef gëm taxawaayu président Ousmane Sonko gëm réew mi te yàlla rek tax di sóor ëllëg suñuy sët ak suñuy sëtaat ñun ñooy taxaw temm ba ñëpp xam ne deesu ko laal deesu ko jege par force te doo ci mën dara lii rek mooy coow li man lii laa gëm di nuyu bu baax di ziyaare mboolem internet yi ñuy suivre yëpp di ci cité Ndaro Fall Moustapha Diagne TV Baye Serigne Kiné Diagne Omar Dramé ak mboolem yi ñu suivre ci ñi feeñ ak ñi nëbbu ñëpp maa ngi leen di bëggee di leen baxel fanu guddaan ak wér sutur ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla boole defal ba beneen yoon incha allah